gis nga Sénégal dret ju ñi seen maam nekkoon ay kii di daan jaay seen i mbokk ni ku ñuul ndax ay seetu ñooñu seen sët yi ngi fi ba léegi te ñooñu seen sët yi boo jàppee kooku gajaga nekk fële na le TFM non jàppala Aliou Sow bi nekk Walfadjri boo leen jàppaleen boo leen toppee seen arbre généalogique nga dem ba seen maam ñoom la seen maam yi daan jël ay seetu ñu leen jox seetu ñuy jaay seen askan di leen dugal ci ay baton def leen taatu neen di leen violé ñoom ñu toog ndax lan ay seetu enjeu yi rek moo changé min ba dara gajaga ay Aliou Sow mu leen nekk ay nit ngeen bañ a dundee ay dóor bu leen jógee yàq Sonko di fenal ay Sonko pour boo leen paree Amadou Ba jox leen ay dessous de table liggéeyu leen dara amu leen job amu leen dara tu vois ay parasite ngeen quoi isien fi dunguru rek ngeen dundee dunguru rek toog naan ay Aziz yi yaa ñu ko sañ a wax waaye Sonko sañ a ko wax Sonko mi teg mélenchon jàkk ko lu mel ni xeme daan wax ak seen baay Macky Sall jàpp seen papa Amadou Ba bi leen jox xaalis nga xam ne tey mënu assumé na ñaari jabar la am Sonko jëw yanu ko ba biir weex agressal moom si campagne ñëw dóoru mu dee nga fekk ko jàppa jaan dafa la jiit yéen loo leen mënul woon ba ngeen yor pouvoir est-ce que di ngeen ko mën a def bi ngeen ñàkkee pouvoir mais vous êtes très lâche quoi vous êtes tellement lâche vous ne pensez qu'à vous-même te koo ci gis passé na 50 ans di dem ngeen war a tuub yàlla dunda mais comme des parasites lekkatu riba yu bon yi foo leen toogee di fen di kàcc doo la xool intérêt Sénégal te vous vous dites patriote la yéen ay jaam waay seen maama daan jël seetu di jaay seen ñooj yéen ay bullshit ngeen quoi parfois barke Sénégal leen sax yàqa bët la quoi si fi jàpp doomu jaww mën na ay dëmm saa su ne ngeen di toog boo leen ñëwee toog si plateau yi fen boo leen ñibbee oo seen ki leen jox xaalis naan tey doo ma gisee may ma ko dara de dama dinga naa ko vous avez échoué boo leen mënoon défendre seen bopp Sonko du falu xamu leen dara moo tax ñu ñëw réussir toog te yëg nañ Sénégal te duñ ko wàcc ba mukk te mënu leen fexe du seen baay du seen maam ba génn Sonko ci xolu Sénégalais yi ay nganda yu mel nii ñàkk a fayde bu bëgg a dee liggéeyu leen dem jëli seen njaboot ngeen def mel ni ay lèche cul quoi toog ci plateau yi di fen yaakamtul ne ba benn sujet ngeen ñëw toog jël si kii négatif wala ngeen jël déformé ko